ñu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse del sa kas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gon jox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb lenn lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglul allah ko bër siiw du jàmmi borom xuma kan waaye Samba Ka mi borom rang-rang day xam na ci dara yëgle kaay gi naan man moom Samba Ka ci jëmi boppam moom siiwam gilee ci guto dëgg la ko dugal ñàkk xam waa bës daal daa am les koy gérer yëgle kaay gi naan kii nan lay gérer bësam maa xam réew mi quotidien borom équilibre notre kilo doon naan man Samba Ka dellu na ca kaso ba lay la lu ko fa dugalaat yëgle kaay gi naan man xanaa daggal aw saaga yëkkati ay kàddu yoo xamante ni yu tegg ne wut la jagleel ko premier ministre bii di Ousmane Sonko saaga autorité xawma man réew waaye réewum askan sunu gaal fii an ko fii tere leneen liñ fii tere moo di faux billet yëgle kaay gi naan man faux billet waaw xaalis bu bon des koy tere ci réewum askan sunu gaal gilee lu solo yëgle kaay naan man gaañi jàpp nañu jàmbaari kay ngoyeti nañ faux billet yëgle kaay gi naan man lu ëpp 6 milliards la ñu ngoy ci wàllum faux billet noir yi lay yëgle kaay gi naan man ñoo ngi ko jàpp ca diggante Ndakaaru Njaay jal jooba Kaolack ñan ñoo ko tee ñu ni ma waa douane defati nañ seen liggéey coow laa ngay jomba jonge ca anamoo yëgle kaay gi naan man plus de 500 millions de francs CFA volés sous contrôle judiciaire ma ne ko nga ni mu ni ma après consignation dans l'affaire des faux Covid wala ko wax Covid 19 bi lee waa ci tëdd bari na yëgle kaay gi naan man Bassirou Fall parmi les fournisseurs arrêtés encore ay way cey coongul faux Covid 19 gi lee fépp la yëngal ma ne ko fu mu yëngal fi mu toll nii libération yëgle kaay naan ma demal ca ministère du développement communautaire foofa ci jëmi boppam yëngu na yëgle kaay gi naan man enquête baak liggéey baak ak naka la ñu doxee ak ex-DAGE Aliou Sow mile moo fenn taxawul fépp yëngu yëgle kaay gi naan man demal ca ministère de la femme et du développement industriel yëgle kaay gi naan man Bamba Amar Omar Ngala Faye ñoom ñëpp retour ca parquet ba libération yëgle kaay naan man importateur ub ceeb bi le di woy ci turu Moustapha Ndiaye la mu wax enquêteur yaa nga ne fa fàng demal yër ko moom man réew de waaye réew askan sunu gaal gi mbirum coronavirus gi moom dina leer nañ ni aw bëccëg maa la wax lii képp ku lekk andul ay waay conseil laa lay jox yoxosul nga dem delloo balaa say mbokk di yëg ni lekk nga ni dëndiix waaw jox la ni la séddaleel nga yemale ko ci sa bopp lii du ci wax mbaalaaj waaw ba ñu jox la yëgle kaay gi ne nga yemale sa bopp lii doy na war de waaye goqi rek ku lekk di nga goqi maa la wax lii waaye réew dëgg waay jàmm sax daa mënatu sa ne yëgle kaay gi ne ci foo xamante ni dëgg dafa amul li ma la mën a xamal daal li jëm ci wàllum détournement bi le covid 19 bi xaalis bi nga xamante ni moom la ñu génne woon ngir jëmale ko ci askan bi lu gàtt jot nañ cee wol lu tolloog fanweeri doomu aadama ñii ñu téye leen ñii ñu wax leen ni leen comp leen ci li nga xamante ni moom lañ leen joxoon delloo askan wi ñu jël delloo am ci sax ñoo xamante ni lijjanti nañ leen ba nu ñibbi digga def lu nu mel maa la wax li lepto fayto lu gàtt dajale nañ fa lu tolloog ñaari téeméer ak juróom fukki millions yëgle kaay gi ne procureur bii di woo turu Ibrahima Ndoye koo xam le li ma la mën a xamal mooy tekk ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi xantu ci wax ko laa la wax ci jëmi boppam mooy mbir mi naqari na leen ba àgg ci lool nee na dig mbir mi leer nañ ci jooju la jamono ay kàddu soqeeku yëgle kaay gi ne wax su lekkuwaat muy lan mbirum troisième mandat gi lee yëgle kaay gi naan man gukan xanaa président Macky Sall mi fi woon yëgle kaay gi ne conseil constitutionnel génn na kulu na débat ba leeral na mbir ma enquête yëgle kaay ni ma li ma la mën a xamal daal mooy fi mu toll ni tembe opposition bi moom patiral gi nu nekke moo yëm ñëpp jaaxal ñëpp mbirum covid 19 gi ci jëm boppam tax ñu ni mi aw fond boo xamante ni dañ koo détourné ci réew mi askan sunu gaal justice bi commencé agir opposition bu ni patt lañ ci nemmeeku société civile daal la ñu gis ñuy wax ak réseaux sociaux yi kaay leen ñu kontaan lu xew grand panel yëgle kaay naan man kontaan jot na lu xew yëgle kaay gi ne Sénégal ak Mauritanie ci jëm boppam livré nañ seen première gaz ci monde bi Aliou Tine yëkkati ay kàddu ma ne ko foo ko jëmlee ak koo koy jox mu ni ma kaay ma xamal la d'accorduma ci li nga xamante ni noonu la gaañ di doxale kan mu ni ma procureur ma ne ko lu xew mu ni ma xoolal Farba Ngom ak Tahirou Sarr mile lan moo tax ñoom mënuñoo am li ñeneen ñi di am ci réew mi ma ne ko lu xew ñoom ak ñeneen ñi nag ñoo war a bokk même droit ci réew mi askan sunu gaal gi lee am na ci ñoo xamante ne ay accusé lañu am nañ liberté provisoire ginnaaw ak caution nee nag lan moo tax ñii mënuñoo am liberté provisoire vox populi yëgle ka ay jox kàddu ko Bougane Gueye Dany mu naan maa ngi fàttali Macky Sall la ma ko waxoon ci 2022 ci lu jëm ci wàllum corona business gi lee ma ne ko nga ni mu ni ma coronavirus gi ci jëm boppam ci jooja jamono man corona business laa ko dippéew ay kàddoom bokkoon na ca Sénégal ndax xam ngeen ni fi mu toll ni tembe am nañ genn pandémie goo xamante ni moo gën a doy waar covid 19 gi ni muy faate askan wi gën a yéem teral quotidien yëgle kaay ne maître Abdoulaye Wade yëkkati na ay kàddu ma ngay jàngal gaañi ana naka la ñuy yoree dëkk boo xamante ni daa pauvre ci jëmi boppam ma nga naan boo yoree pays bu pauvre doo wax di wër naan daa pauvre de pauvre déedéet boo dee jaayub terrain ci jëmi boppam laa la wax lu tolloog 10 000 francs waaw ngir rek terrain ba am njëkk valorisé wu doo wër di ngawte naan ñaar fukk laa ko jënde woon déedéet ma xamal la tuuti ci Abdou Nguer waaw wala déet waaw ñu dem yëgle kaay gi ne li quotidien waaw Abdou Nguer mii ci jëmi boppam ab tailleur la woon mujj nekk ab chroniqueur TV ku ne xam na ko digganteem ak Adji Sarr yëgle kaay gi ne ni nga xamante ne noonu la ko doon défendre rek yëpp lépp ngi ne
fang ca yëglekaay ma xamal yëglekaay gi naan man kaay waaye ndaw samp moo Abdou Nguer ci atelier place am bile ba ci plateau yi télé yi Le Quotidien yëglekaay naan man mbirum covid 19 ga laa la wax dugg nañ nag ci mbirum ceeb ba tey mu neex de dugg nañ ca ceeb ba léppay leer de waaye amul laam-laam mekk li wiilee xaalisu réew mi askan sunu gaal gi lépp lees dugal ci bërëb laa la wax te bërëb ba wóorul leerul dinañ ko leeral naññi ba mu ni fang ni dang ni bëccëg waaye commerçant bi tamit kenn gënu koo bon yëglekaay gi ne ay vidéo yi mineur bi la am laa la wax di ko ci chantage laa la wax naan ko boo ñëwul sama kër ma partagé sa ay vidéo ay waaye gone yi ndaw yi jigéen yi xool leen li ngeen di def ak ni ngeen di envoyé seeni vidéo am na ñoo xamante ni jaruñu ko te sax daa jër te sax nag envoyé maa la wax lii sëy laatiin bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkin coof dañuy dem ci xalaasmaa waaru bi dëgg la waaye balaa boobu ñu nuyu soppe yi ñëpp rek waaw koy soppe yëpp bëgg nañ leen jox leen seen wàcc waaye sama waaj sëñ Abdou Salam Sarr Kaolack ndangaan la fa séenee dem ni ki samedi bee ñu jëm na ko ñëpp waajal bii di ñëw mi ngi ne yegsi na waa Kaolack ana ngeen Gàmbi mbokk yi maa la ko wax bëgg naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye soppe yi ñaaxafaal ci birum ndër yi jaxate ñoom ñëpp rek sama gaay yi bopp yi maa ngi leen di bëggee soppay Fall Damel bëggee naa leen di acca nan dem ca xalaas maa waaru ga man de coow lii jaaxal na ma coow lii daal jaaxal na ma léegi nag xale bi femme bi doom ji moo génn wax nee na man daal damaa yeew ñu ni ma sa yaay dee na damaa yeew daal fekk ñu rey sama yaay waaw moom loolu la doom ji xamle parce que nee na ba moom yaayam moom la mujj a gis ci guddi gi laataa muy tëdd en tout cas cas bi doy na waar paa bi dafa mel ni waxoon na donc doom ji yëkkati na ay kàddu wax nañ teglu bu baax a baax. waaw mbir ni mu demee mooy que ni man Médine maa dëkkoon ak moom ci sama kër nijaay bi Abdoulaye Tine fa lañ dëkkoon maire bi ci guddi gi waxtaan nañ man ak moom ma def lépp li ñuy def ba mu batale ma ba jox ma xaalis 500. bu su xëyee bu liggéeyee bu ñëwaatee ma am lu ma ko si jëndal ba ni muy tëddi 23h minuit wax na ak man ba dem tëddi waaw dafa fekk na mu def liggéey mi def yëpp waxtaan ak man ba dem tëddi si lendemain bi ma xëy paa bi si boppam Abdoulaye Tine déedéet sama nijaay bi Abdoulaye Tine mu ñëw ne ma kaay woo ma ñëw mu ne maire bi kat dañ kaa yeewul su àndee bu baax mais dañ kaa yeewul ma daw dem dugg ci néeg bi waaw néeg bi mu fanaanoon parce que moom moo koy fanaan ak sama jabaru nijaay bi Ami Ngom ñoom ñoo koy fanaan ak doomam jeey na ba ñoom ñooy fanaan ak sama yaay ma dem dugg ci néeg bi ma ñëwee tak man xam naa ne carrément que ni mère bi elle est décédée mais ba ma ñëwee tak man constaté naa blessure yi nekk ci moom ci mère bi ci kanam bi yëpp ak épaule bi yëpp ak ci ginnaaw blessure yi yëpp constaté naa ko par la suite ñoom bi médecin bi ñëw bu mu ñëwee tak moom tam mu constaté blessure yi mu woole mu ñëw mu ne kan mënoon fanaan ak ñoom paa bi na ko carrément moom sama nijaay Abdoulaye Tine mu ne ko carrément sama jabar yi Ami Ngom moo doon fanaan ak doomam mu ne ko ndax gis ngeen blessure yi mu ne ko non te ñoom ñoo fanaan ak moom waaw ñoom ñoo fanaan ak mère bi ñoom ñoo yee mère bi yeewul ñoom ñoo ko summi yére yi mu soloon ñoom ñoo summi yére yi changé ko yeneen yére parce que mère bi muy tëddi si guddi yi li may wax ak man yére yooyu noonu mu fanaana woon ba nii may wax ak gisuma ko ñoom fan nañ def yére yi. yow avant ngaa ñëw fekk naa ñu summi ko te fu mu tëdd ni ko déplacé ni tëdd ko si lal bi pourquoi loolu léegi ma ñëw ñu ne ñoom gis ñu blessure yi médecin bi ñëw ne leen carrément ndax yéen a doon fanaana moom ñu ne ko waaw mu ñëw gis ngeen blessure ñu ne ko déedéet léegi médecin par la suite xam naa dafa muus mu ñëw ne baax na. jël appareil yi teg ne leen carrément que gaañuwul dafa def benn malaise moo tax léegi mu ne xaaral ma dem bi mu génnee muy contacter seen service bi dina xam naa service bi moo woo police pour ñu ñëw parce que moom xam na carrément que ni maire bi dem na mais dafa bëggoon a calmer wu
pour que ñu bañ a laal dara parce que mi dem mu naan bu leen ko laal bàyyi leen ko foofu. d'accord ba yow bi ngay tëdd ak maire bi bu mu lay tàggu di dem tëddi gisoo ci moom lenn luy niroog gaañu wala mu jàmbat la feebar wala de. non amul lenn loo xamante ni daloon na ko musu koo dal feebarul gaañuwul dara dalu ko ba ni muy wax ak man bay tëddi dara dalu ko dara musu ko dal. mais bi nga ñëwee aussi xool nga ci baat bi melul ni ku ñu xoj wala ku ñu def dara. non baat bi gis ma ñu xoj ko mais daal xawoon na néewi nii xawoon na néewi ak blessure yi ma fekk fii ci kanamam. genre gàjji xoosu nii ak fii ci épaule beeg yëpp ci ginnaaw bi. kon daal su ma déggee ci sa ay biir yi wax mooy maire bi deewam naturelul daal. non du dee bu naturel du dee bu naturel ñoom ñi fanaanoon ak moom muy ami muy doomam ak sama nijaay bi Abdoulaye Tine nañ ñu wax carrément lan moo xew nañ ñu ko wax nañ ñu wax lan moo ko rey parce que ñoom ñoo tëddoon ak moom munoo tëdd ak nit gi nga xëy yeewu ñëw rek ne nit ñi comme ça dama xaar yeewul loolu dafa luus dafa yow benn feebar mel ni comme si yow nit ki dem moom benn objet la rek yow sa yoon nekku si mu ñëw woote village te man maa ngi ci kër gi. sama tonton bi Abdoulaye Tine dem woote village te man maa ngi ci kër gi woote fa woowu sax sama papa ay magam la woo ak seen famille woo la ñu ñëw te man maa ngi ci biir kër gi lu ko tee ñu avisé ma ñu yëgal ma non dañ ma war a yëgal parce que man maa ngi ci kër gi. kon waa village ñoom ñoo la njëkk a yëg yow mi nekk. ñoom ñoo ma njëkk a yëg décès bi après par la suite di police ñëwee noonu maa ngi dégg maa ngi ko dégg ci biir waxam mu naan leen lan la fi police di def moom paa bi lii yëpp waxoon naa ne ko muy wax ak sama magam yi man lii yëpp waxoon naa ne ko nee naa leen ngeen ñëw rek jël ko yóbbu ko parce que moom loolu la bëggoon. dafa bëggoon yóbbu ko parce que waaw parce que police ñëwee mu ne bu mu dégg waxu police oto moo ne lan la fiy def lu tax police di ñëw da waxoon naa ne nga ñëw jël ko yóbbu ko am na sama benn nijaay ma dégg sax mu naan ko déedéet demewul noonu kii nii li ko rey il faut ñu xam ko parce que loolu mooy yoon il faut ñu xam lan moo ko rey parce que moom moog maire bi yëpp man si jour bi man maa ngi constaté ñoom maire bi mayu ko jàmm moom ami fu mu toog day ñëw toog ak moom si wetam. waaw toog ak paa bi du ko nangoo sori ku ñëw toog di wax ak moom day ñëw ñetteel leen kon am na lu ñuy nëbb ba si noonu ba ni sama rakk yaay bi ñëwee yaay sanu bi mu ñëwee parce que moom mu ngi woon kër Massar moom sax moo ma njëkk a yëg dese bi ba ni mu ñëwee maa ngi dégg ami moom jabaru paa bi mu ngi naan ba xam nga sama rakk yaay dafa ñëw di jooy di yuuxu di xataraay ne par force day gis sama yaay par force da koy gis parce que nee na loolu mënul nekk parce que même sama rakk yaay boobu ci dimanche bi wax naa ak sama yaay ay 22h waxtaan nañ téléphone. dimanche bi parce que affaire bi lundi la xew. dimanche bi ci guddi 22h waxtaan na ak moom. pour ñu dem ngénte pour maire bi su wàccee. ba mu jox ma ko ba ma wax ak moom ne ko garaaw man dinaa ko mën a andi Kër Massar parce que xam naa fa léegi sama rakk yaay bi mu ñëwee noonu di jooy di yuuxu moom maire bi ami mu ngi ko naan lii yëpp xamoon naa ko. waaw mu ne ñun ñoo ngi nekk suñu sutura yow nga ne fii bëgg fee andi nit ñi yaa ngi comprendre kon parce que ñoom bëgguñu nit ñi yëg. mooy bi maire bi gaañoo ñu ne ñu ngi woon ci seen sutura. waaw waaye li seen rakk yaay ñëw di jooy. moo bëgg a xaawi seen sutura parce que boobu ñoom bëgguñu dara mu leer ba si nit ñi bi ñuy ñëwee ba fee si kër gi ñoom dañu isolé wu dem ci beneen néeg bi mook paa bi dem toog beneen néeg bi ñu fanaanoon ñun xale yu góor bi fi ñu nekkoon di fanaan fa ñu dem toog nangu ñu génn si nit ñi. ça veut dire que am na lu xew am na lu ñuy nëbb te dinañ ñu wax nag lan moo xew
d'accord ndax maire bi police ñëwee yóbbu nañu ko ngir ñu def autopsie fan la ñu mujjee ak yan lan lañ leen wax exactement. waaw maire yóbbu nañ ko hôpital parce que boobu noonu par la suite sapeur ñëw na bi mu ñëwee après nañ ko yóbbu hôpital def nañ autopsie yëpp papier yaa ngi nii ci paa bi yëpp. ñoo génne nañ ko mais autopsie bi révélé na blessure yëpp mais par la suite dafa ne au total décès de cause inexpliquée. moo naturel la génne wala. non. Ibrahima jëlal image. mu ngi noonu mu def cause de la mort inexpliquée loo xam ne kenn mënu ko expliquer loolu mooy problème bi loolu la autopsie bi génnee. d'accord ndax moom da ngeen a amoon problème ak paa bi ay doomam jafe-jafe dafa mos di am ci seen diggante wala. non amuñu problème amuñu jafe-jafe amuñu benn problème amuñu benn jafe-jafe mais mère bi ci boppam sama yaay musul jote ak nit leen kenn xamewu ko ci liggéey bu muy def ñëw wàcc nekk ci kër gi musul am ak kenn coow musul am ak kenn benn rancune jotewul ak kenn leen fi mu dëkkoon boo fa demee boo fa laajtee dinañ la wax carrément lan moo nekk ci ko musul jàppal nit dara deful kenn lu bon amul leen benn problème amul problème ak ñoom dara amul ak ñoom benn problème. mais lan moo tax ngeen jékki-jékki xalaat ni que ne mbir yi du dee bu naturel la. parce que blessure yi yow mënoo ñëw fekk nit nga déplacé nit summi ay yéreem ñëw yow mi déplacé ay yéreem summi ko yow mi ko déplacé summi ay yéreem ñëw ñu la ndax constaté nga blessure yi nga ne ma déedéet te man mi ñëw automatiquement constaté naa ko ak yeneen li nga bëgg a ñëw toog ni nit ñi mort naturel la loolu mënul nekk seen loxo génn si ñoom seen loxo génnu ci sama deewayaay bi ñoom seen loxo génnu si muy moom sama nijaay Ablaye Tine muy Ami Ngom jabaram ak doomam doomam jeey ak ñoom ñoo nekk nag moom te dinañu wax waaw parce que loolu moo am te dinañ ñu wax nag lu leer ndax fu ñuy mujjee ak ñoom du neex wax dëgg wallaahi la azim. mais lii loolu est-ce que du accusation sans preuve aussi. non parce que preuve dafa leer carrément ndax mënoo nekk ak nit tëdd ak moom nga xëy ñu ne la kaay xool sa yaay génn àdduna nga ñëw. yow nga ne carrément que ne yow yaa ko déplacé fi mu tëddoon carrément yére yi mu soloon yow yaa ko summi léegi yow ñu laaj la nga ne yow blessure yi nekkoon si moom gisoo ko. mais est-ce que bi ngeen ñëwee laaj ngeen lan moo tax ñu déplacé ko lan moo tax ñu summi yére yi question yooyu yëpp def ngeen ko. non loolu jotuñu leen ko laaj mais boobu noonu par la suite plus bi mu ñëwee moo commencé nekk di def liggéeyam te dafay enquête am ak yooyu noonu yëpp loolu moo tax. waaw denc nañ ko bu yàgg. xanaa di seede si moom que ni yaay bu baax la woon parce que mu ngi doon soutenir fépp wallaahi azim mu ngi doon soutenir si bépp côté. jërëjëf ngeen dégg kàddu yi itam kàddu yu seere macha allah ngeen dégg lu bu baax a baax doom yëkkati ay kàddu wax ci yaayam ju làqu li metti na yéeme na ba doy waar mbokk yi kon ñu bàyyi leen avo clavier seen xalaat ci mbir mi ñu jox leen dig daje ba altine ak jàmm jërë ngeen jëf.